asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine juróom-ñaari fan ci dul xijja muy weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru juin ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett juróom-ñaari fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanuk bis bi allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd muy kàbbar yi nga xam ne moom la ñuy def ci fukki fan yi njëkk ci weeru tabaski. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaanuk bisub arafa. li gën ci li ma daan wax man ak yonente ya ma jiitu woon mooy laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir rawahu tirmidi. waxtu julli yi suba waxtaan daan tàbbi 5h28 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett tisbaar 13h37 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar timis 19h39 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent gee 20h50 juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h43 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett di so 19h35 juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin